jërë ngeen jëf ndaw si réeroon ay mbokkam te ba muy feeñ ñu fekk ñu faat ko ba taal ko di Awa Ba moo nekk ci xët mu njëkk l'Observateur journal bi dañu wax ay mbir yu yéeme yu am ci yëf yi bokk na ci mbir yu yéeme yooyu musóor gu ñu fekk ci loosam ba tax ñu bari njortu ne moom soxna si ñi ko faat dañu ko xocc jigéen ju wérul la woon it maanaam moom Awa Ba bi muy faatu dafa ëmboon jëkkëram di Moodu Ka di wax ci biir l'Observateur naqar ak tiis su muy dund jamono ji nee na mënatut a lekk lu jàll mënatut a gëmu ba nelaw lépp di xalaat soxnaam si faatu ak anam yi mu faatoo mu ne it sa balay àddunam di gën a tukki dëgg seen doom ju jigéen ju ndaw ji toll ci ñetti at laaj ko fu yaayam nekk Moodu Ka ne du ma xam lu ma koy wax li ma koy naxe mooy sa yaay dafa dem marché jaayi jën coowal suuf lu amoon ca jam ñaajo ba teere ji ca Cour suprême libération mi ngi ñuy xamal li ca Cour suprême dogal yëral xët mu njëkku yéenekaay bi direction urbanisme ak architecture journal bi nee nañu ñoo bëggoon a akimu ab site bu nekk ca jam ñaajo di site bu toll ci fukki hectare ak ñett bu ñu bëggoon a fuqati ci commune bu jam ñaajo ak ci benn promoteur te ñoom ñëpp a yore woon seeni kayit moo tax bi ñu demee kalaami ji ko ci kanamu Cour suprême ngir jaay doole gu ñu leen bëgg a jaay ba nangu site ba libé nee nañu ñoom la Cour suprême jox dëgg docteur Amath Niang ci xët mu njëkk journal L'Info docteur Amath Niang moo jiite ordre des pharmaciens du Sénégal yemu fay ñaawlu bokk na ci importé gi ñuy importé produits pharmaceutiques yi ba mu dem ba yegg ba ci 95% ñaawlu na fayit médecine traditionnelle bi am ci réew mi di maamandi xarxa fuufa yi faat nit ñi ciy sungu fa ki reen ñaawlu fayit njaayum garabi mbedd yi di médicament de la rue ak nañu mel ci dëkk bii di Touba docteur Amath Niang ne médicament du tàngal booy dem di jëndi ci boutique politique ak journal Tribune mi xëy di lijjanti mbiri Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall yéenekaay bi dañu xamal ne ñoo ngi ci jamonoy révision exceptionnelle liste électorale te ba léegi ñaari kaay yi muy kaabu Karim Wade kaabu Khalifa Sall waxaguñ ci te ñoom ñaar ñëpp fii ñu toll ni amul kenn ku ci mën a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñuy laaj ndax dana ca bokkam déet ak nu mu cay bokkee di Idrissa Seck moo xëy amee xët mu njëkk Sud Quotidien journal bi nañu moom président conseil économique social ak environnemental woowaat na taskatu xabaar yi ci am ndaje tey ji ñu koy xaar nag mu joxe xalaatam ci waxi troisième candidature bu Macky Sall bi ak it am ndax moom yi Idrissa Seck dafay bokk ci élection 2024 yi am déet mu di lool journal Sud gis na ne bu ca bëggee bokk bëgg cee demal boppam du yomb ci moom ne ginnaaw présidentielle yu 2007 yi yu 2012 yi ak yu 2019 yi yu 2024 yi moo nar a gën a compliqué ndax bu ca demalee boppam fi lay fekk waa Benno Bokk Yaakaar fi la nar a fekkit waa Yewwi Askan Wi lise ko bind ne Idrissa Seck ci séddoo ab yóbbal ak Macky Sall ci la jëm mi ngi defar ay walisam Yankhoba Diattara mi fi wàcce woon bu yàggul it yéegalaat na ko ba def ko léegi directeur de cabinet politique am Mori Gueye Idrissa Seck delloo na ko poste patron des jeunes bi mu yore woon ci biir parti réew mi Penda Ndaw mooy léegi 3e secrétaire général adjoint Mané ak Sané seen coow la mi ngi ci yéenekaay yi Source A di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne Bayern de Munich atte na ba sanctionné Sadio Mané aj nañu ko jusqu'à nouvel ordre alamaan ko xaalis dolli ci yéenekaay bi nañu ñancoo national di Sadio Mané am na ay xibaar yu leen xamal ne ci lu yàggatul dara dana génn defub déclaration leeral li xew diggam ak Leroy Sané L'Observateur nañu Bayern de Munich aj na Sadio Mané benn match ba noppi alamaan ko 327 millions 978 mille 500 francs CFA L'Observateur mi ko bind rakkam di record moom li muy laaj mooy ëllëgu Sadio Mané ca Bayern ndax tàmbali wut a taq suuf noonee waa Bayern na doxale ak Sadio Mané stade yi ne kay ni mu ko jàngate mooy làq doom dóor doom